nu dégluwaat xaadim. fas wi rësu la bopp rësu la yor bopp la yor am na bopp ni nga ko amee waaye du ñëw di saxalal fas wi rësu rek nga daal di deet nan ko taawil waaw ndax buñ ko bàyyee noonu nit mën naa jàpp ne daa nuróog boppum nit dañ koy saxalal alximaar muy mbaam di ko soxalal albaxl muy barkeel di ko soxalal alkalbu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yor bopp boo xam ne mënuñu ko wooye leen lu may bopp ndax rësu rek lañ koy wax waaye nag ña xam ñëpp te nga xam ne ay woroomi xel lañ xam nañ ne bokk ay tur dong la ñu def waaw bokk ay tur la ñu def bu ñu delsee ci ma manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya su fekkee ne dañ ne bi yadayya day foofu dañuy feddli rek waaye du dañoo jubloo saxal tasniya loola laaj na dalil boo xam ne moo ni xamal ne li tax a jug laay ji mooy feddli waaye tayib awalan boppu melentaan ak boppu xaj ak boppu mbaam ak boppu fas yooyu yëpp bopp la yooyu yëpp ab cër la yooyu yëpp ay xaaj la kon yooyu moom ci ay xaqaayiq ñoo ko bokkule ay xaqaayiq yuñ doon boo nee loxob melentaan ak loxob doomu aadama ñoom ñëpp kenn ku nekk am nga loxo kon ab xaaj la ci yow ab cër la ci yow ñoo bokk li ñuy def itam moom koy lenn nga mën bañ a saxal maanaal xaqiqi mbaa nga saxal ko boo ko saxalee nag kenn mun laa teeta ji si moom ndax du dara du ab xaaj ci jëmm waaye yii moom yii ngeen koy jéemalee moom du dox ndax baat yi da ci am baat yoo xam ne jëmmi baat bi dafa mooy làmboo ak tajisim jëmmi baat bi bu fekkee xaqiqa loo xew ci nga ko aj bu dee majaas nag nga koy aj moom am problème maanaam nuróo nag nuróowut nag beneen mbir la waaye li wér te wóor mooy boo ko saxalee tajisim moom kenn mun laa tee tajisim léegi nag maanaam mi nga saxal moo mat a lijjanti man la maanaam ban maanaam nga saxal loolu yi mooy li ñuy laaj ndax bu leeroon rek mën naa am coow lu bari ndax bu ñu leeroon ne mu jëssim nga moom daanaka jërëtul ñuy wax ak yow waaye bëgg a wax ne saxal naa loxo xam naa loxo bi maanaam mi lan la loxo doonu lu làqut ci làngu arab xam nañ ko maanaam yaa ngi ci tànnal benn rek ni bii laa saxal wax ji leer maanaam aliyadu ci luxul arab yi da ngay tànn benn ni bii laa saxal noppal nit ñi boo bu ngeen ko defal noppal nit ñi kon kenn duuti leen sonal amma nag baatu bi day ni dana ñëw litt ak ciir wala loolu moom ku koy nattab bi rek defe naa ne war ngaa jàngat lu bari ci arab boo nee ma indi lil dalil bi wane ne fii tawkiid lañ ci jublu ma it ma ne li indi dalil bi wane ne tas ni képp lañ ci jublu parce que mbir yi seex bi moo ñu mën a àtte te seex bu ko borom xam yi xoolee loolu lañ ci dégg nañ ci loolu ne lii tawkiid la yow seex bi donc nga bëgg a àtte woo itam pour saxal ne lii mu sànnaa rek la waaye borom xam yu la ëpp xam-xam fuuf mën a jàng say sëriñ ñoom dégguñu ci loolu leneen lañ dégg fi nga tegtaloo ba ko def musannaa kese foofa lañ tegtaloo ba def ko tawkiid yow it an sab dalil buy wane ne musannaa la musannaa kese la boobu ndax musannaa yi ci li tawkiid loolu lu ñu xam la ci arab li aimmatul arab yi waxuma sax dañuy jàngantu arab kilifay arab yi ñoo ko wax boo demee ci muxassas bu ibnu sira dafa wax ne waqad bayantu bihi aydan ana tasnira takunu lil mubalagati fa huwa shahidun fi ta'wili qawlihi ta'ala ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya
kon ñoom ñoo ne dafa ñëw ngir tawkiid kilifa yi arab yi ñoo ko wax boo demee tamit ci al-masaa'il al-halbiyya waaw li Abi Ali al-Farisi ko itam ku ko xam-xam ne imaam la ci arab ci langue arab nee na wa maana tasniyati at-ta'kiid wa taqrir mi ngi ko wax na ko ci aaya bi nga ne kon langue kilifay arab yi ñoo ne tawkiid la ginnaaw buñ xoolee siyaaq beeg qara'in yi ko wër ba noppi léegi nag yow ginnaaw àggoo leen ci wax ci arab am loo tànn loo xam ne dëppoo wut ak siyaaq fa kilifa yu bëree bëri te mënta nekk itam nga jékki-jékki daal ne nañ ma indi li dalil te yow li ngay wax indi woo ci dalil te ñeew ay dalil lañ indi loolu ma ne la xoromoon lu xoromoo ngoog bu ñu wax naan mbir xoromu na la ñu ne lu xoromoo ngoog ku ñu war a laaj dalil bu demee bay laaj ay dalil day xorom waxeenu arab buñ xam la même bu du tëkki bu du tawkiit sax dañ koo xam te duñ ci jublu la nga jublu yow moo tax boo demee ci Saalab majaalisu Saalab day wax ne li ma xaraqtu bi yadayya yuqaalu ash-shay'u fi yadi wa yadayya wa nadartu ilayhi bi ayni wa bi aynayya ida kaana al-waaxidu yadullu ala al-ithnayni wal ithnaani yadullaani ala al-waaxid même bu ñu génnoon baatu tawkiit sax baatu ñaar arab da koy jëfandikoo te jublu ci leen loolu dafay am moo tax boo demee ci alfarisi Abu Ali alfarisi mooy wax mu lay wax ne la fa in qulta fa inna al-yada innama stu'milat bi ma'na al-quwwati idan ida ufrida al-lafzu biha ka qawli al-qaa'ili laa yada lii bi haadha al-amri wala quwwata wa ma fi al-aayati min dhikriha musannan wa majmuu'an bu fekkee nag maa wax ne ma baatu weedu kat bu ñu fekkee dañ ci jublu kàttan boobaa mufrad la war a doon maanaam benn baat la war a doon waaye warta doon ñaar wala lu ëpp ñaar ni kii ni waa ji wax rek laa yada lii bi haada lii am ma ci kàttan wala quwwata wa maa fil aayati min dhikriha te aay moom dañ koo tasniye ñaar lañ ko def wala ñu def ko jamono fal qawlu fi dalika innama tustamalu musannan wa majmuu'an fi haada al maana kama tustamalu fiihi fi l ifraad nee na wax ji ñuy tontu foofu mooy yéedu niñ koy jëfandikoo ci benn baat te jublu ci kàttan des koy jëfandikoo ci ñaar mbaa ci mbooloo maa dañ koy def singulier mbaa pluriel te jublu ci dañ koy def pluriel mbaa duel te jublu ci même mufrad jublu ci benn lenn mu ne xanaa gisoo li nga xam ne tudd nañ ko ci siibo yi ci maanaam moom tasniya la asmaa yi indi na benn bayit nee na faamat lima taalu fa maa laka billadi la tastatiu min al umuri yadaani ji fi ne kàttan li firi te ñaar la musanna la te kii ci siibo yi lay tuxale ak ci ay asmaa yi maanaam kilifay arab yi nee na bu fi te ñëw na ci alquran wa mimmaa amilat aydinaa an'aaman te baatu aydi bi quwwa lay teg limaa xalaqtu bi yadayya loolu lépp indi na ko nee na fa tasniyatu wal jamaa fi haada bi manzilati l-ifraad nee na baatu tasniya bii nga xam ne moo nekk ci yadayya ak ñi ñëw ci aydina yëpp benn baat rek lañ ci jublu kàttan lañ ci jublu wa samaa banaynaahaa bi aydin te bi aydin ji bu la neexee nga def ko jamaa yadin nee na wa in shi'ta ja'alta qawlahu bi aydin jamaa yadin ndax kenn mën laa yee itam nag boo ko defee jamaa yadin ndax aydi day firi jamaa te ki ko bëgg a def mufrad bëgg a wax ne ci aare iidu la jóge kooku itam ëpp loolee kon li wër te wóor mooy nañuy teylu mbir yi nga xam ne langue arab moom kilifa arab yi leeral nañ ko kilifa yi ñi nga xam ne ñoo ay delluwaay lañ ay maraaja lañ aaya bi dañ koo leeral la ñu leeral nag bu fekkee koo xam ne yow déggoo arab ñooñu jël siyaaq bi xaraa in yi ba tekki ko ne ci di wax ci seen domaine yow du sa domaine nga ñëw di ko weddi ma ne loolu xoromul te lii ñu wax itam mu fassiroon yi dañ leen cee fekk ñu ci bëree bëri ci ñoom dañoo noonu ñu ko waxee loolu lañ ko wax nga xam ne kon luxatan wa shar'an sax na kàttan rek lañ bëgg a wax wala xéewal lañ bëgg a wax wala dogal lañ bëgg a wax ndax ñett yëpp dégg naa ko ñett yooyu damaa xamul bu mu ci doon kàttan wala dogal wala xéewal bu dee kàttan la lan moo teqale diggante kon iblis ak aadama ndax ñoom ñëpp ci kàttan lañ leen bind
yàlla ba muy bind iblis ci kàttanam la ko bind ba muy bind itam aadama ci kàttanam la ko bind kon nga ne loo xam ne aadama am na ko ci kaw iblis ci jamono jooju feeñu fa bu dee ci saa xéewal itam ñoom ñëpp ñoo ca yem waxuma la sax waaye ba ca la gën a tuuti rek bu dee ci dogal itam noonu ñoo ci bokk yem waaw ñoo ci bokk benn àtte maanaam foofu lan nga neel moo fi nekk daal beneen bi itam baatu kàttan ci làkku arab day xam naa ci ayid tayib lii muy laaj na borom xam tontoon nañ ko bu yàgg bari laata Ibnu Taymiyya judd sax am nañu ko tontoon ku ci mel ni Ibnu Jawzi waaye boo demee ci Samarqand bi day wax ne fa in qiila qad xalaqa allahu azza wa jalla saa'ira al ashyaai bi quwwatihi wa qudratihi wa iradatihi fama alfaa'idatu fi taxsiisi haadaa qiila lahu qad dakara al yada fi xalqi saa'iri al ashyaai aydan wa huwa qawluhu awalam yaraw annaa xalaqnaa lahum mimmaa amilat aydinaa an'aaman nee na fekk nit dafa wax ne yàlla bind na mbir yëpp ci kàttanam ak na meelam kon jagleel gi mu jagleel aadama kon lan mooy njëriñ li bu fekkee da ngaa wax ne kàttan la bind aadama te kàttan googu ci la bind ñëpp kon kan jagleel la aadama am nee na ku ko wax dañ lay wax ne la yàlla kat bind na yeddu tamit ci bind ci yeneen yi itam bu fekkee da ngaa bëgg a wax ne baatu wéeru bi bind ci aadama fi la jagle gi ne baatu wéeru boobu bind na ci yeneen mbir yi itam ndax wax na ci alxuraan ne bind na jur gi ci loxoom kon foofu amatu jagle moom bu dee baatu wéeru bi donc boo demee ci Abul Faraj Ibnul Jawzi tamit nee na Abu Ya'la daa wax ne law lam yakun li aadama maziyatun ala saa'iri alxayawaanaati bi xalqihi bil yadi allati hiya sifatun lama azzamahu bi dikriha fa qaala bi yadayya walaw kaanat al qudrata lama kaanat lahu maziyatun walaw kaanat al qudrata lam tukanna nee na Abu Ya'la daa wax ne bu fekkonte ne aadama amutoon ak may ci yeneen bindeef yi yeneen ndundat yi ci bind gi ko yàlla bind ci loxoom bi nga xam ne melokaanu suñu borom la subhanahu wa taala nee na bu fekkoon ne loolu amul yàlla du ko màggal ci di ko tudd di wax naa bi yedayya bu fekkoon kàttan la kon aadama du am genn may ndax ñëpp ci kàttanam la leen bind Ibnul Jawzi wax ne qul naa balaa qaalat al arabu laysa bi hada al amri yadaani ay laysa lii bihi qudratun qaala Urwatu bnu Hazzaam fa qaala shafaaka allahu wallahi ma lana bima daminat minka duluucu yadaani waaw mi ngi tontu wax gi mu wax ne bu fekkoonte ne kàttan jur di ko jële baatum ñaar naa yedaya mu ne ko Ibnul Jawzi ne ko aha kay arab yi kay danañ jël baatum ñaar te jublu ci mufrad ndax Urwatu bnu Hazzaam wax na ne wallahi ma lana bima daminat minka duluucu yadaani te baatum yadaani bi kàttan la ci jublu benn la ci jublu tey bis nga baatum ñaar la indi mu ne wa qawluhum mayazahu bi dalika an alxayawaani faqad qaala taala xalaqa lahum mimmaa amilat aydinaa an'aaman nee na wax ji mu wax ne daa teqalee aadama ak yeneen bindeef yi yàlla wax na fa neen foo xam ne baatu wéeru boobu la jëfandikoo te wax ne dèjà bind bindeef yi ginnaaw loolu rek la te ay diinaa ji boo xoolee ñu bari mu fassiroon yi bi quwwati daal yi koy firee daa nag sax man gisaguma ci ko firee wut noonu te baatu jamono la te it saa loxo def na ko def naa ko saa loxo moom maanaam benn la mu ne wala yadulla ala tamyiizil an'aami ala baqiyatil xayawaan te loolu tekkiwut ne yeneen jur gi dañoo am ngëneel ci yeneen dundat yi ci des wa qaala taala wa samaa banaynaaha bi aydin summa axbara annahu qad nafaxa fiihi min ruuhihi ginnaaw bi sax yàlla da caa teg ne da cee wàll ci ak room wal maana nafaxtu ana te lim ci jublu rek mooy ana comme ni nga xam ne min ruux yi bu ko waxee
nga mën saa dégg ne nafaxtu ana boo ne bu yedee itam déggal ne xaraqtu ana rek wa yakfi sharaful idaafati id laa yaliqu bil xaaliq jalla jalaaluhu siwa dalik nee na laaf gi nga ko laaf ci xam rek tashrif la kon aadama moom dëppoo nañ ci ne yàlla teral nag am nag may tamit goo xam ne moom moo ko am waaye nag maye ga de rut ci bindee ci ab loxo yooyu foofu la wax ji ne en tout cas li ngeen bëgg a la yow loolu mu mënta dem. baatu kàttan ci làkku arab day xam naa ci aid waaw buñ fekkoon ne dañoo bëgg a saxal kàttan lu mel ne wasamaa banaynaha bi aid foofu de moom kàttan lañ koy tekkee wazkur abdana daawuda dal aid foofu itam nañ koy tekkee kàttan waaye yadayya ñu ne kàttan waaw di ko naj ba far yóbbu ko sax ci dégg nga xiiwal for benn yoon wala dogal loolu de wax dëgg miinu ma ko woon man waaw. xam naa ku fi réeb dogal nag de moom maa ngi koy door a dégg man xamu ne am na am déet waaye man de maa ngi koy door a dégg lu ci ne nag xéewal ak xudra nag moom am nañu koy firéeb lu ci ne ànd ak ne nag sax ñu bari naneen lañ ko firee ci ahlu sunna loolu moom benn fàttali ci ahlu sunna te seen fii moom itam firim nii sax ngeen bëgg a jëm bu leen ci bàyyee woon ndax day mel ne ab firi ngeen bëgg a wax yéen ko itam daanaka yéen ñoo wax ne kàttan yéen a bokk lu ngeen wax comme ni ko amit yi leerale ànd ak ne seen wax ji daa am problème ndax mooy saxal yàlla ab fir da ci am te loolu moom mënta ne te it ñi gën a mat ci ahlu sunna ku def loolu ab yëfar lañ da jàpp dañ lay rek fii foofu taj sim kon defe naa wóorut foog naa wax li ahlu sunna wax mooy gën a wóor waaye ñàkk gi nga xam baatu bi yedday yee ñu firee ko xudra loolu moom xëy na gëstu bi nga yokk rek boo demoon ci saxiixul Buxaari xam naa sax Ibnul Jawzi leeral na la léegi ne la yeddaani day firi quwwa ci ginnaaw ci bayit boobu mu tofale ci Urwa waaye boo demoon sax ci saxiixul Buxaari ci xadiisu Dajjaal da ngay gis mu naa inni qad axrajtu ibaadan lii laa yadaani li ahadin bi qitaalihim laa yadaani li ahadin bi qitaalihim xam nga laa yadaani la yoon te bi wax waaye waxut laa yada te laa yadaani ji fi ne quwwa lay tekki te ñaari loxo bu dee yow ne ngay dégg ñaari loxo la xam nga nag arab yi ci boppam dañoo bukk maanaam saxaaba yi dañoo bukkut ak yow ñoom dañoo dégg arab bu yonent bi ne laa yadaani wóor la ne kàttan la yow bu suñ borom bi ne bu yeddee itam mën nañoo xam ne kàttan la yow moom itam sa wax ji nag la amoon na ñaar ñu dégluwaat ko mu àggali. waaw kon lakk yi moom duñ naan saxaaba ya dañ ko déggee woon noo xam ne ñoom jërutoon ñuy laaj kay ñoom buñ ma faan am ab iskal buñ ma faan am lënt dañuy ñëw laaj ko keroog ba suñu borom yàlla waxee ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm dañoo ñëw ne aw njombe am na de kan ci nun moo mucc ci tooñ sallallahu alayhi wa sallam ne leen du tooñ gi yéen ko jàppe de zulm gi mooy zulm gi yàlla wax ci sootu Luqmaan inna ashirka la zulmun azim tayib waaw booba dañoo am iskal waaye li ñu amul iskal la ku la wax ne dañoo amul iskal ci baatu bi yëdu yow yaa ci am iskal yow di xanaa yow mi ñëw dégg ci loo xam ne ahlu sunna ci jamono saxaaba yi ba léegi mosuñu koo dégg ok xanaa yow yaa ci am iskal saxaaba yi amoon nañ ay dégg yu leer nañ ñu ne suñu borom amuti cër ba tax ñu tawil sax lu mel ni sàq yow kay yaa ci am iskal waaye ahlu sunna kay ba fii may waxee yow ñoom ñaari yoon lañ ci mos a doxe tafwid ak tawil kan moo la wax ne saxaaba yi dañ cee amoon iskal xam nga fee moom dañoo am iskal fii ñuy laaj ku la wax ne fii dañoo am iskal ñaareel bi tam fekkee am nañ iskal ba laaj ko ku la wax ne kan moo la wax ne mosuñu koo laaj lii
foo ko teg na adamu naqali laa yalzamu min fa adamul wujud kon ñaari mbir ci ne amuñu iskaal mënoo koo saxal ndax mën naa am amoon nañ ko ñaareel bi itam buñ ko amoo bu fekkee amuñu ñàkk ñu bañ a am iskaal yi lu mën a ne la ndax bi yedda yi ay arab yu leer la yedda yi di firi qudra di firi leneen te ñoom seenu làkk la te boobu arab yi yàqoogut nii mu yàqoog ñoom ibaaraat yi kinaayaat yi dañ koo xam dafa bari loolu seen waxee ñoom seen bopp kooku boo waxee moom na muy waxee moom du ci am problème ñi ñëwaat ginnaaw bi kayiti dégguñu arab ñoo indi jafe-jafe bi moo ñoo sonal ahlu sunna sax nag wala am na waj kooku fiñ ko doon jàppee koo xam ne day taji siim wala day tam siil mooy mu wax ne bu mel nangam waaw yeddu boo xam ne ka yeddi nangam daa mel ne loxob nangam wala ma ne wajhu boo xam ne daa mel ne ka wajhi nangam waaye moom defut lu may fekk ab yax boo xam ne boroomam moo ca wax lii mu gëm waxi boroomam xam ne kenn gënu koo dëggu ci ay wax wa man asdaqu min allahi xadisa wa man asdaqu min allahi qiila kenn gënu koo am wax ak mën koo gën a jeg koo mën a leeral lam bëgg a leeral dégg nga mu daal di ne lii ko gannaaw sama borom yàlla saxale ne ko nii wala lii ko gannaaw asaabu yonente saxale ne ko nii naa ko saxale nañ ko saxale waaw du ma fa jéem a nekk nag naan kay fiiwe nii lay tëddee naa lay tëddee buntu boobu loolu laa ci wax tey anduma ak yow ndax ki nga xam ne dangaa wax ne bu fekkonte ne sunu borom daa am loxo bu mel ni loxo sàngam boobaa lañ koy waxee mën a jàppe ku tashbih mbaa ku tamsil loolu demewul noonu loolu borom xam ne am na ci ñu koy wax waaye jubluwuñ ci yow lii nga jubleewu ñooñu ñu koy wax waxuñu ne al wajhu ala zahir al lugha bu fekkee yow da nga ne yàlla xar kanam dëgg la yor wala loxo dëgg la yor te loolu di ay ciir ci loxo di ay xaaj boo ko saxalee yàlla kenn mun laa tee tashbih kenn jëmm nga ko def rek comme jëmmi doomu aadama yi ngeen di saxal yi bu ngeen ko saxalee yàlla am na tànk am nay baaram am na yel am na wet am na xar kanam am na ñaari loxo am na nangam am na bët loola boo paree kenn mun laa tee tashbih kenn nag aw xiram ngay defar boo paree loola nag nga defe naan nuróowu ko doomu aadama du la amal njëriñ parce que yow ay xaaj nga ko wutal te toggale nga ko ba mu nekk jëmm te am abayta moo xam yaa ko te wala téyoo ko waaye loolu nga def moo xam moom nga jubluwoon wala jubluwoo ko waaye mooy li nga def moom koo xam moom kenn mun laa tee tashbih da cee am yooyu saxal maanaama ci boppam jëm ci moom mooy kay fii maanaam boo ne wer na loxo yor na nangam loolu ci moom takkiif la jëmi saxale ko noonu ci moom mooy takkiif kon nekk fa saxal ko ba noppi naa man takkiif fu ma ko loolu moom wax yu reelu la moom mooy lim na abul bëri doon wax rek ci istiwa gaa yi ne gaa yi dañuy wax ci nuzul gaa yi dañuy wax yenn zil bi daal di te nee na loolu kay fi yéen te ànd dañ koy def ba noppi ne takkiif fuñu kon loolu mënta ne mënoo ne man dama saxal yàlla ab cër wala ab xaaj bu wëlbatiku naan waxuma nag ni ko doomu aadama melal ni la mel yow problème bi nga njëkk a def mooy tajsim nga tajsim suñu borom nit nag day wax joo xam ne jëmmi wax ji mu wax lim làmboo da gurut xam moo tax lay yi bari fu ne ñu wër bëgg faa génn yow boo ko saxalee ay cër taalirul xaqiqi cër li nefa naan waxuma ne ni cëri doomu aadama wax lu mel amul solo ndax ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa toggaloo ci ay xaaj rek daa yor tànk yorul loxo yori baaram yor nanga ay xaaj la ay xaaj nga ko wutal yum toggaloo te loolu am non seulement alxuraan foofu moo njëkk a weddi loolu waaye ahlu sunna sax dañoo dëppoo ci safaanu loolu kon problème bi mooy problème bi ngeen am mooy li ngeen mënta sax bëgg a saxal moo mën a saxal moo mënta sax nuróo nag mbindeef ak yooyu sax beneen affaire la waaye jëmmi affaire bi nga bëggee saxal ci même bu tegoon fële ak nuróo loolu mënta dem parce que loolu ay dalil ñoo ñëw weddi loolu ne doonul lu mën a am di wax tamit naa ni ko yonent bi saxal laa ko saxal loolu sosal yonent bi la yonent bi mos a saxal ay cër
te yéen li ngeen doxee yaqtadi al aada wal jawaarih kon da nga naan sama déggin te bàyyi yonte bi ngay tudd ak yàlla boo déggee saw déggin bi daal ba mu neex la nga daan ñëw ne yàllaa ko wax wala yonte bee ko wax loolu moom yebaatal walam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina boo gisee foofu aydina ñu jamu ko ndaxte wax ji moo tëdde noona borom bi na ne anna ne xalaqna lahum mimma amilat daan ne aydina waaw foofa kenn du wax ne aydina lu tax ñu jamu ko dañ naan dañ koo jamoo ngir màggal boppam yàlla da koo jamoo ngir màggal boppam ngir réyal boppam ni muy jamoo yeneen te bu ko jamoo da nga xam xel ne leneen a koy firi mooy qul wallahu ahad xam nga ne kii jamoo du ñaar du ñett kenn la waaw tayib da koo jamoo ngir màggal boppam ak yooyu am solo li wér te wër moom mooy saxalal na boppam ay di bu doon màggal doo nga defee ne mën naa yam ci yéedu naa kon ni muy waxee amuru naa te du wax umuru naa kon ni nga mënee tëb ne da koo jamoo ngir màggal boppam mënoon nga ko wax faneen itam foo xam ne nanguwoo ko faa wax ànd ak ne surtout ci maanaam bi dara moom ay diinaa yooyu ne borom xam yi firi nañ ko boo demee ci Yaxya ibnu Salaam te moom kii moom ci asaraf la bokk Saalih mi ngi faat 200 atum 200 ca gàddaay ga awalam yaraw annaa xalaqnaa lahum mimmaa amilat aydinaa an'aaman ay bi quwwatinaa fi tafsir al-Hasan kon quwwa asalafu saalih noonu lañ ko tekkee woon ay diinaa jooju ngi jéem a firi te firi mi gudd lool te yeexu yoon mënoon nga ne quwwa rek moo gën a gàtt xam nga reconnaître moom loolu moom da caa gën a gaaw kon li muy tekki rek mooy yàlla da ko def ci kàttanam comme ni ko Yaxya tekkee boo demee ci almaajimul arabi yi itam da nga gis ne quwa lay tekki mufassiroon yu bëri quwatinaa lañ koy tekki ay diinaa jooju duñ fa nekk di wër yu gudd yooyu ndax ay di foofu jamono la waaye quwa rek lay tekki waxaat na feneen sax sama banaynaahaa bi aydin bi nga xam ne moom da ngeen koy jëlee ci aada ci iidu waaye aydu jooju mën naa nekk ay loxo moom itam ndax loolu luñ xam la ci uslubu Qur'an ulul aydi wala absar te ulul aydi jooju tamit quwa dong lay tekki du tekkiwul leneen kon di ko teyit boo nee daa màggal boppam fii ne ay diina ndax xalaqnaa ndax jamono ji ko jiitoo yooyu nga xam ne baatu mbooloo la jëfandikoo ngir màggal boppam keneen ne la pourtant wa samaa banaynaahaa bi aydin tamit baatu mbooloo la fa jëlee la jël wa samaa banaynaahaa moom itam baatu màggal boobu la fa jël bi aydin di lu tax nga def ko mufrad kon te defoo ko jamono ginnaaw nee nga nekk boo xam ne màggal ma siyaaqu jamono bi moo tax mu jamono ko foofu lu tax nga nangu mu jamono ko foofu te nanguwoo mu jëm ko fii jamono ko fii day mel ni kon yaa ngi raddu sax sa bopp ci biir wax ji ndax bu fekkee banaynaahaa bi aydin moom siyaaq bi lam làmbool mooy aydi war a nekk jamono yadin kon day mel ni da nga doon daw ak see bu dugg ci ak daay ba muy wax naan inna naxnu xel du xalaat mukk naan kii di wax daa doon mbooloo ndax alquran mooy firi alquran ba nga ne qul huwa allahu ahad rek nga noppalu woon ci ne demir jum jëfandikoo ju nekk daf ko jamo rek jàppal ne day màggal boppam waaw loolu dëgg la alquran moom mooy firi alquran moo ne woon laysa kamithlihi shay'un moo ne woon hal ta'lamu lahu samiyya moo ne woon qul huwa allahu ahad googu nga doon tudd te borom xam yi bi maa fi ibnu taymiya dégg ci ne yàlla yurut ay xaaj yuy toggaloo alxuraan muy firi alxuraan loolu d'accord nañ cee yow loolu sax moo tax nag sa réegin yi mënta dem mbaa bokk ci li tax la bokk doonte yeneen xaraayin ak yeneen dalil ak wuute salafu saalih ak yëpp a gis waaye bi nga defee siyaaqul jam'u loolu daal waran ngaa xam ne boo ne banaynaahaa bi aydin daal ne léegi dana xalaqnaa lahum mimmaa amilat aydinaa an'aaman
moom laa maalikun daal ne dane xalaq naa moo tax mu wax ay diina ba mu ne banay naa xaa itam war a wax ay dii kon day mel ni kon loolu moom da ngaa far yeey sa bopp te it ibaara la boo xam ne du bu bees boo xam dañ ko gis feneen ci alquran ñu gis muy faral di jamo ay di ko firee ci jamono joo xam ne kàttan lay tekki kon li ngay mën a dégg mooy suñu borom saxalal na boppam ay di saxalal boppam yadeen saxalal boppam yadul xam naa laaj bi fi seex wax bi xaw ji doon laaj ci muqaddimatu ilaahu dalil sax des na leen ko laaj maanaam nu ngeen def ba ne loxo yi ñaar la ginnaaw am na fu mu nekk jamono am fu mu nekk mufrad même sax bi tasniye gi ngeen jël léeg-léeg bu dee ci aadama sax léeg-léeg bi yeddi lay doon comme ni ko Qaadi Iyaad doon waxee naa lii wane ne ne fa fee mu nekk tasniye ak fi mu nekk yeddu benn mbir mu leen ndax bu dee ci xadis ba yeddu la bu dee ci alquran mu nekk yedde yi waaye yëpp mën naa tekki kàttan nu dégluwaat suñu Xaadim ba xam waaw te kon sax su boobaa du jar ca penc ma ñuy wax aadama ne ko yow kat bay ba nga dox jëm ca sa borom nga tiinu jaam ñi ndax yow yàlla da laa bind biyadihi waaw kon sax du jar ñuy wax Muusa kalimullah ndax du moom dong moo wax ak yàlla waaye daa am lu tax ñu koy wax kalimullah loolu aw tagg la ci moom waaw bu dee ne xool nañu alxuraan bu baax a baax sunu borom yàlla ni mu bindee aadama daf ko leeral boppam ni mu bindee nit itam mu leeral ko boppam moo waxal boppam ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu sajidin nga xam ne na mu tàmbalee bind ba banam ca defa ruug ak lépp moo ko leeralal boppam sant malaaka yi ne su ma noppee ci li nga xam ne bind naa ko wal ci ruux goo xam ne mbindeef la moom ruuga jóge ci man na ngeen ko sujootal waaw kon ràññeeku googu la aadama am waaw loolu moo jox aadama ngëneel suñu borom yàlla ñim bindaat ñëpp ginnaaw aadama mu am fu mu leen jaarale waaw fu mu leen jaarale fa wax ñëpp xam nañ ko tayib daanaka firi nga wax ji de ràññeeku googu la aadama am ndax da koo bind ñeneen ñëpp daa am fu mu leen jaarale loolu borom xam yu bari nee nañ min xëy waa sotin la jublu waaye du teegéen nag da koo bindee loxo yooyu tax tashrif ga am fi nga juumee rek mooy defe gi nga defe ne tashrif gi fi mu nekk mooy bind gi mu ko bindee loxo kon dëppoo nañ ci ne aadama am na loo xam ne kenn namu ko loo xam ne moo tax ñu naan ko xalaqaka bi yadihi waaye nag bëgg a defe ne jëmmi loxo buñ ko bindee moo tax mu am kooku tashrif foofa nga juume foofu la ahlu sunna ne du noonu ni ko yàlla bindee xam nañ ko kenn weddiwul ne xam nañ ko kenn weddiwu ko di baatu yeddu bi nga bëgg a firi ab loxo kay foofu la wax ji ne loolu la ahlu sunna nanguwut te amuti dalil tamit nag ndax yeddu daa bari lu muy tekki waaye aadama tëral nañ ko kooku nañ ko génne ci wax ji ni ko yàlla bindee xam nañ ko loolu nañ ko génne ci wax ji ndax foofu moom du nuqtatul xilaaf mooy baatu bi yeddu lan la ak teeralug aadama fan la aju foofu la soor a wax da nga koo bëgg aj ci yeddu te ajuwut foofu faneen la aju te leeral nañ ko ay yoon jër ñu ci jaaral kon ak ñàkk dégg moo ci am te li gën a xoromu nag mooy tawil gi nga tawil ruux man ruux yi ci mbindeef mu bàyyi ko ci man mbindeef nu muy bàyyi ko ci yàlla am nga xeetu bàyyi ko nga bëgg a wax ginnaaw nangu nga fii tawil ruux moom ñun ñëpp maa ngi yow ci dëppoo bal sax ñëpp dëppoo nañ ci ne yàlla amutu ruux boo weerama ko ruux léegi man ruux yi la yàlla wax de lan moo tax waxoo ne yàlla daa am ruux goo xam ne da caa jël wal ci aadama lu tax waxoo loolu lu tax nga tawil ko ak ban dalil moo tax nga tawil ko dalil beneen dalil naq lii nga ci am kon li wër te wóor mooy gars yi dañuy wax ci seen bopp ba noppi weddi ndax ak ruux moom xam nga ne yàlla amu ko su borom amutu ruux
loolu ñëpp dëppoo nañ waaye da ngaa tawil ruux te nangoo tawil yeddu ànd ak ne yeddu sax nag moom dafa leer moom maanaam day maanaam moo xam ne arab bi dañ koo yàgg waxe bañ xam ko ba nga xam ne lu bare ba dañ ko ciy dugal ba nga xam ne àgg na ci sax bu luñ ko tudd di su tëb njëkk lu bare bari ci fi ñu koy tudd di su tëb njëkk di su tëb sax di xalaatub cër ndax bari gum bari ci langue arab ci ay jëfandikoo yu mel noonu léegi li problème bi nu am nun mooy ñàkk dégg arab moo tax ñu baree bari di jàpp ci ay subuhat te defe ne ñu ngi ci dëgg loolu nag dëlutoon saxaaba yi moo tax coow li bëri wu ko woon dëlutoon tamit as-salaf saalih dëlut tamit ahlu sunna it bi gaay bi day ñëwee leeral lañ ko leeral goo xam ne moom ku miin waxi ne arab da nga xam ne loolu lu leer la ñu baree bari ci ñoom taxawit ko delloo ko suñu borom ndax baat la boo xam ne dafa bari maanaa yu mën a am kon daal nii la demee amuleen ni dalil ci li ngeen di wax li ngeen saxalal yàlla xamu leen ko xëy na da ngeen dégg teel rek na rajax topp ay nit ñoo xam ne la ñuy wax ahlu sunna raddu nañ leen ci leeral ne du pas-pasu ahlu sunna ba ñu bari génnoon ci xanaa ginnaaw bi la ci ñenn ñi duggaat li wér te wóor moom mooy li ñu leen di ñaanal mooy ngeen tuub bii pas-pas daal du bu gën pas-pas la boo xam ne bu wóoteeg alxuraan la wóoteeg sunna bu wóoteeg asalafu saalih wóoteeg ahlu sunna fii kaafatil usuul ba pas-pas nag nekk ci dara rëjëru ko lii biddaa bokk na ci li yées ci li biddaa di ne te bi pas-pasu biddaa la pas-pasu saxalal yàlla ay cër pas-pasu fekk baat yoo xam ne xamoo lu muy teg nga jeg ci dogu ci menn maanaam ànd ak ihtimaal yi ci am ndax kii tawil sax mooy tane ndax kii tawil xëy na mën naa jum waaye moom du ci dogu xam nga mu awil du dogu ci la muy wax ñenn ñi tafawut nañ ko ndax moo gën a wóor yàlla duurul ku ñuy fontoo ba nga xam ne loo for di ko saxalal gis benn baat boo xam ne xamul lu muy tekki rek nga tëb gis baat mu neex rek nga da tëb dajale daal ne yàlla daa am nangam maanaam yi lii la ci sa xelum bopp te li gën a xorom mooy gars yi wax naa di sukkandiku ci xel ñoom ñoo dàq sukkandiku nit ñi ci seenum xel ndax yi ñuy saxal yëpp seenum xel dong lañ sukkandiku yàlla waxu leen yëpp loxo lay tekki ñoom ñoo jël seenum xel rek defee ne moom la war a tekki ànd ak ne ihtimaalaat yu dul jeex lañ am waaye ci seenum xel lañ tànn menn moo xam ne daa wuteeg sax ma ahlu sunna tànn wala ñi bëgg a rey ñi ñeeg coow noo saxalal yàlla li mu saxal boobu da ngaa war ne noo saxalal yàlla li mu shabbiha yi saxalal yàlla wala li mu tey may saxal loolu ngeen war a wax waaye alxuraan saxalu ko sunna saxalu ko saxut fenn ci benn dalil bu ngeen ci amut amul benn dalil nag boo xam ne mën ngeen ko cee teg amul kon li ñuy conseillé mbokki waxaa bi mooy ñu bàyyi lii ñu ne te ñëw ci dëgg yii ngeen di wax naa dañ koy naxmil ala zahir loolu asalaf musu ceene boo doon gëstu téeméeri at diggante ñaar ngay fekk ci kilifay asalaf koo xam ne da koo saxal waaye nag dugut ca maanaam ak koo xam ne da koo tawil wala mu tawil yenn yi tafwid dee ca des ñoom liñ doon wax mooy amir ruuha kama jaat bila kayfiyatin loolu mooy li wér ci asalaf saalih Sufyaan ibnu Uyayna dane kullu ma wasafa allahu bihi nafsahu fi kitaabihi fa tafsiruhu tilawatuhu ci wa sukuutu alayhi anhu ñoom tafwid lañ xamoon ci yu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw sahaaba yi boo demee tamit ci xalaal nett li na ne saaltu aba abdullahi an mi ngi ko jëlee ci ali ibnu isa mu jëlee ko ci xanbal mu ne laaj naa ahmad ibnu xanbal xadis yu mel ni inna allaha tabaraka wa taala yanzilu ila samai dunia inna allaha yura wa anna allaha yadacu qadamahu wa ma ashbaha hadihi al ahadis yaa ngi gis wa ma ashbaha hadihi al ahadis nga xam ne kon daa am ay xeeti lafzu yu ko tax a jóg waaye du sifaat yëpp qaala abu abdullahi nu'minu biha wa nusaddaqu biha wala kayfa wala maana ahmad daw dugg ci maanaam daw dugg ci kayfee bi waaye yéen na ngeen topp maanaa yi ne lii la ba na fi bëgg a daw nag lawaasim yi loolu day xaw a doy waar ahmad daana wax naa wa man takallama fi maanaa abtadaa comme ni ko tamit mi nettalee ci moom asalaf saalih mooy wa taala an alxududi wal gaayaati wal arkaani wal aadaai wal adawaati laa taxwi fi ljihaatu sittu ka saa'ir al mubtadaat du saxalal yàlla ay cër kon defe naa ne moo tax asalafu saalih ta'wil yu bëree bëri
moo tax ibnu abbas tawil saaq xam nga ne yukshafu an saaqin même boo doon xool sax ashaarul arab forme bu mel noonu mën na laa të doonte ne mën nga caa gis luy wane ne moom assaaq danay firi shidda wala kashabal xarbu an saaqi waaye doomu aadama ñu wax ko ci wala jëmm loolu xëy na bëriwul lool ci li sama ak seetlu waaye ibnu abbas da koo tawil te it dégg na ci langue arabe loo xam ne war naa tax mu mën a tawil loolu kon di wax naa fii tawil day aaji forme bu mel noonu ñëw fii nangam ak nangam loolu ay caaxaan ñaareel bi te ma ji ullahi ahmad ibn hanbal da koo tawil te sanad bu wér boo xam ne bay xaq yi nee na laa xubaara alay wér na nga gis ne buxaari yi dafa tawil wajhullahi bil mulki kullu shay'in haalikun illaa mulkuhu la wax Saïd ibnu Jubayr dafa tawil kursiyuhu nee na kursiyuhu ilmuhu te loolu it ibnu Hajar nee na wér na kon Yaxya ibnu Abdusalaam alielu mu ngi ko firee boo demee tafsir mu ngi ko firee al quwwatu Jaafar Saadiq tamit gisoo al wajhu askan nañ ko ay tawil yu bari bari kullu shay'in haalikun illaa wajhahu qaala Mujaahid illaa huwa loolu lañ tawil Saadiq nee nañ diinuhu la ko tawil Abul Aliya daal ne illaa ma urida bihi wajhuhu loolu Buxaari sax tuxale na ko ci asalafu saalih ne am na ñu koy wax wajhuhu kon ñooñu dañ daan tawil illaa ma urida wajhuhu ji Buxaari Tirmidi tuxal na ay tawil ci asalafu saalih kon ñii mboolem yi nga xam ne mooy indi coow li su seen digganteeg noonu yooyu asalaf dañ ko daan tawil lan moo tax tawiluñ sama lan moo tax tawiluñ basar lan moo tax tawiluñ kalaam lan moo tax tawiluñ qudra lan moo tax tawiluñ ilmu parce que yooyu ay muhkamaat lañ yii ay mutashabihaat lañ yii nag ñoom dañuy xam ne yàlla moom ab cër mbaa ay béréb ak yooyu du ay mbiram moo tax ñu di ko tawil bu tollool kenn du ko tawil kon lee mu leer kan moo topp yoonu asalafu saalih ak kan moo ne ci ñàll wi nag defe naa fi ne leer na li di ay nay ni